bi Yeesu jógee ca kër yàlla ga kenn ca taalibe ya ne ko, kilifa gi, xoolal ni mu réye ay doj te rafete ni ay taax. waaye Yeesu tontu leen, du gis ngeen taax yu réy yii yépp? lii lépp dina daanu ba doj dootul des ci kaw doj. ginnaaw loolu bi nga xamee ni Yeesu toog na ci tundu Olivier jàkkaarloo kër yàlla ga, Piyeer, Saak, Yowaan ak Andre fekk ko ci wet, laaj ko, wax nu kañ la loolu di am, te luy tegtal ne mbir yi yépp a ngi bëgg a mat? noonu Yeesu tontu leen, moytu leen, bu leen kenn nax. ñu bari dinañu ñëw ci sama tur naan, moom laa, te dinañu nax ñu bari. bu ngeen déggee ay xare ak coowi xare, watu leen tiit. loolu war naa am, waaye mujjug jamono ji jotagul. xeet dina jóg xeex ak weneen xeet, réew xeex ak meneen réew, te yëngu-yënguy suuf dina am ci barab yu bari, ak ay xiif. loolu lépp mooy ndorteel metit yi, mel ni jigéen juy matu. moytu leen, des na leen jébbal àttekat ya, di leen dóor ay yar ca jàngu ya. dinañu leen dëj ci kanamu ay boroom réew ak ay buur ndax sama tur, ngir ngeen nekk seede ci ñoom. faw xabaar bu baax bi jëkk a jib ci xeet yépp. saa su ñu leen jàppee nag, dëj leen ci pencum layoo. bu leen jàq ci li ngeen war a wax. li ngeen jot ca waxtu woowa wax leen ko, ndaxte du yéenay wax waaye xel mu sell mi. mag dina joxe rakkam cig dee, baay joxe doomam. ay doom it dinañu jóg di bañ seeni waajur, di leen reylu, te ñépp dinañu leen bañ ndax sama tur. waaye ku muñ ba ca mujj ga mucc. bés baa ngi ñëw bu li ñuy wax lu araam, luy yàqe, tege ca berab bu mu yelloowul. kiy jàng na xam. bu ngeen gisee loolu nag, ku nekk ci biir diiwaanu Yude nanga daw ca tund ya. ku nekk ci kaw taax mi, bul wàcc ngir dugg ca kër gi fab sa yëf ya fa nekk. ku nekk ci tool bi, bul ñibbi ngir fab sa mbubb. ngala jigéen ñi ëmb ca bés yooya, ngala it ñiy nàmpal. ñaan leen ngir seen gàddaay bañ a tase ak jamonooy seddaayu lool li, ndaxte booba dina am metit wu réy wu musula am ba àddina sosoo ak tey, te dootul am mukk. te bu borom bi wàññiwul bés yooyu, kenn du mucc. waaye wàññi na leen ndax gaayam ñi mu tànn. booba nag bu leen kenn waxee kaay leen gis, kirist a ngi fii, mbaa xool leen mu nga fale, bu leen ko gëm. ndaxte ñi mbubboo turu kirist ak ñi mbubboo turu yonent dinañu feeñ di joxe ay firnde yu réy ak ay kéemaan, ba ci nax sax ñi yàlla tànn. su loolu mënoon a am, wax naa leen ko lu jiitu. kon nag moytu leen. waaye booba, ginnaaw metit yooyu, jant bi dina lëndëm te weer dootul leer. biddiw yi di daanoo asamaan, te kàttani asamaan yi yëngu. noonu des na gis doomu nit ki ñëw ci niir yi, ànd ak kàttan ak ndam lu réy. dina yónni ay malaakaam, ñu dajale ñi mu tànn ci ñeenti xeble yi, fa àddina dale ba fa asamaan yem. Yeesu teg ca ne, jàng leen misaalu garabu figg ga. boo xamee ni ay banqaasam duy nañu tey xawam sëq, xam ngeen ni nawet jege na. noonu itam bu ngeen gisee loolu lépp xew, xam leen ni jege na, mu ngi ci bunt bi sax. ci dëgg maa ngi leen koy wax, nit yi jamono jii duñu wéy te loolu lépp amul. asamaan si ak suuf dinañu wéy, waaye samay wax du wéy mukk. waaye bés boobu ak waxtu woowu kenn xamul kañ lay doon.
du malaaka yi ci kaw du sax doom ji waaye baay bi rekk moo ko xam moytu leen te xool xamuleen kañ la waxtu wi di jot mi ngi mel ni nit ku tukki mu dénk këram ay surgaam ku nekk ak sa sas te sant bëkk néeg bi mu xool yéen nag xool leen ndaxte xamuleen kañ la boroom kër gi di dellusi muy ci timis mbaa ci xaaju guddi muy ci fajar mbaa njël bu nee jaleñ bu mu leen bett ngeen di nelaw li ma leen wax ñépp laa ko wax xool leen